Miftahul Bichri waaye dane Mafatihul Bichri mbégte yi ak fu ñu mën a nekk Sëñ Fallu mooy caabi di ko tëj moo tax mu sax ci xoli mbindeef yi ñëpp maase bëggandoo ko kenn ku ne jàpp ne yow sax yaa ca ëppale sa morom loolu mooy secret Bichri bi nekk ci jëmmam moo waral loolu waaye wala ab na ak kóolu mu doy Serigne Touba loolu ay kéemaan feeñ nañ yoo xam ne sax mënu si ko waxtaan jumaa yi Touba bi ñuy def convention ci Amadou Moustapha mu ngi taxaw waaye Sëñ Fallu lañu jox turel bi li jëkk ci jumaa ji moo ko teg loolu wala am na jooju kóolute googu nga xam Sëñ Tuubaa da koo wóolu moo tax ba léppam mooy doon bidaaya ba léppam mooy doon nihaaya moo taxoon mu ne it maa jëkk maamu moo tax bi ñu demee ba xilaafa doomu Sëñ Tuubaa yi jeex xam doomu Sëñ Fallu moo jëkk a toog ci xilaafa bi nga xam ne kon moom fa mu tàmbale woon ca mujj gi moo ñëwaat fii ci mujj gi loolu am bi wala am na ji la moo kóolute loolu moo sax ci xolu nit ñi ba nga xam ne li Cheikh Ibrahima Fall mu tedd mi doon wax ne Sëñ Fallu mii kat ku ci sëy da nga ci njaaloo loolu nag dañ koy tekki waxul xeeti mooy yàlla daa wax ne ku jébbalut ci moom mu di sëb sëriñ it da nga am bis nga defa ñukki sëb sëriñ ngir lott gu muy lott ca sa aajo da wut ci Sëñ Fallu ngir sa aajo faj moo taxoon mu ne ku ci sëy da nga ci njaaloo nga xam ne kon loolu am na kóolute googee moo jur loola ba léegi moo taxoon itam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wax ne doom sul dëdd Fallu rek a ma ci doy sul dëdd loolu war am na kóolute googee moo waral loolu moo tax mu def Cheikh Ibrahima Fall ba mu naan sul dëdd Fallu rek a ma ci doy loolu la yàlla def diggante mu bindee yëpp ñëpp doyloo ñëpp ko doyloo ñëpp am ci moom ak doyloo ak yaakaar ba ku am yitte ca ñu mag ña nag ak ñu ndaw ñu mag ña nga xamul dara ñu toog sa seen sutura ak seenu der ñuy sukk ci seen i tànk daal di raam ñu ne cell bu bëggee taal bu bal yitee Sëñ Fallu la ñuy woo ñu ndaw ñi mel ni man na nga xam ne amuñu lenn lu ñuy taal it moom duñ fa nekk di sonn moom nag dañuy taal teel a doo dem ci moom rek seen aajo fa ñu te duñ sonn su ko defee nag ginnaaw sëriñ bi moo wax ne mooy xaside gi te xaside gi mooy caabi mbégte yi di caabi kóolute yi di caabi aljana itam loolu Sëñ Fallu itam fekki ko ndax aljana mbégte la te foo ko mas a fekk moom mbégte moo na ci moom li ci dolli ko mooy bi mu bindalee Cheikhul Khadim kaamil boobu Sëñ Tuubaa bég ci ne ko sa borom nee na dafa bëgg bu mel nii da ko wax ne ko nee ko su ma mënee fay ma bind ko Sëñ Tuubaa ne ko lu mu lay fay mu ne ko nee ko su fekkee daal bëgg na ko na wax ma su ma ko bindalee mu fay ma mu ne ko nee na lu mu lay fay mu ne ko xaaral ba ma bind ko su ma ko bindee ba mu yegg su ko gënalee ma door maa wax ma gis nga ñor Sëñ Tuubaa ne dina ba yàgg mu ne ko sa borom nangu Sëñ Fallu dem bind daal ba mu mel ni mu war a mel mu indi ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ne ko nit ko xool tée ko di bu yàgg na ko Fallu sa borom nee na kaamil mi gënal na ko lu mu la ciy fay mu ne ko li ma bëgg mu fay ma ko ci mooy ku la xam yow Sëñ Tuubaa yaram araam ak sawar Sëñ Tuubaa dara génn ci ne ko Fallu loolu rëy na lool Sëñ Fallu ne ko waaye loolu yow Sëñ Tuubaa jar nga ko te yàlla mën na Sëñ Tuubaa ne dënn ba yàgg na ko sa borom nangul na la kon moom mooy caabi aljana loolu itam daan na ko wax dëgg daal daan na ko waaye dën la fii ci kaw suuf si rek waaye bii suuf sii ku ma fi dajool te doo Rasul laay doo Sëñ Tuubaa nga xam ne du ma sa morom waay fii ci kaw suuf si rek waaye bii suuf sii ku ma fi dajool te doo Rasul laay doo Sëñ Tuubaa nga xam ne du ma sa morom daal ko loolu itam maa ngi fàtte ci bidaaya ba bi muy gën a jamono Sëñ Tuubaa ba mu leen di batale Sëñ Moor Jaara bi mu koy batale Sëñ Bousso bi dañ ne gan gii kat na ngeen xam ne kenn ku mas a teg tàng ndëggoom ci kaw suuf ku ko gën it yàlla mosu ko indi loolu nag yeneen kéemtaan la yoo xam ne neexul ta waxtaan ndax sëriñ bi moom digam ni mu demee dafay jéggi dayo dara ci am yooyu dañ ciy juñ ay ishaaraat rek su ko defee ñi yàlla baaxe ñoom danañ dem ba yegg ca ñi am fuñ mën a yem it mu di yem waaye ñu taxaw fa ndax dafa am bis mu wax si Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko bii dama dun diyeeral suñu borom mu ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne amruka jaawasa amral anbiyaa yoon mursalin dama yow Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma sa mbir jégg ni mbirum anbiyaa uy ma sunoon yi li ma séqal yow séquma ko ñoom loolu leneen la loolu kenn xamul lu mu doon nee na ne ko Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko allamani Allaahu bi annanii aayatun min aayaatihi yàlla xamal ne ma ne man Sëñ Tuubaa kéemtaan laa ci kéemtaanam loolu moo taxoon mu doon wax baax na li kulli man lahu wilaaya kaw ñee xaalisel baraaya aaya mais am wilaaya li ñu xam ci man mooy kéemtaan laa ci borom bindee fii waxul nag nit ordinaire li ku am wilaaya maanaam ku li mën dugg wilaaya parce que luñ wilaaya te la waxul nit ordinaire nit ordinaire yi moom ñu sama kaas yi daara xamuñu ko ci moom luñ wilaaya la wax ne li ñu xam ci moom mooy kéemtaanu yàlla waaw loolu lañ xam ci moom su ko defee nag kéemtaan bi suñu borom defal ñu tawfeex ñu toll muy suñu lépp nag nga xam ne ñun moom ñu demee ci moom duñ ko mën a wax ndax day am ñu doon te dubluwuñ loola allahu akbar léegi yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al imlaaqu la tàmbalee foofu daan lee ay xaaf muy juróom-benni woy waaw dañuy wax ne Sëñ Fallu daa indi màndargay loolu waaw waaye yow jéggi nga loolu sax nga xam ne yow jëmmi Mafatihul Bichri nga ne moom mooy Sëñ Fallu waaye melo yooyu ci biir nag nan la demee dafa wax ni
yaa faadilan fadalahu alxalaaq yow aji gën ji nga xam ne borom bindeef yi moo ko gën a yaa man yow ki nga xam ne bii ci sa daraja faaraqa nii laa teqale ko man Sëriñ Tuubaa al imlaaxu xaaral maanaam kon loolu dana nuru lam doon wax ca wolof ya ne kenn la koo xam ne fu mu feeñoon teggi ma lëj li fa di maxariyat waa ka xaaraan léegi kon bi mu jotee moom dootu ko wuti moo tax mu ne ko yaaman bii faaraxanil imlaax yaaman yow ki nga xam ne bii ci sa daraja faaraxan yi laa teqale ko al imlaaxu xaaral mu mel ni boo ko seetloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon tagg moom la doon waye waaye ci biir way yi maanaa yi day dellu ci Sëñ Fall ndax da ko ne wajjahtukal yow ma dama laa jublu tey rek yow Moustapha sallallahu waaye wali raza bi ma la jubloo rek la aji wërsëgal yi daal di may jublu dama laa jublu rek yàlla jublu na kaana bi ma tan moo biyal arza mu jox ma nag wërsëg yoo xam ne wërsëg yépp ci lay màgg ne ko nag maxawta an nii maa bii nifaaxu maxawta an nii far nga ci man maa lépp loo xam ne bii nekk na ca loolu an nifaaxu ak naafiq lu mu nekk rek far na ko ci man bis ni ki tey dootuma dégg ba ilaa xiyaami sax an nii maha waja ani nafaaxu daal di wax ne xéewal yépp nag dikkal na ma daal di wax ne mu wax suñu borom ne ko nag raddatali maanaam boo seetloo waxin yi di tax mu gën a yéeme mooy dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla delloo ndax raddatali la ko wax delloo nga maa loo xam ne saanahu rafetal na ko àlluy faaxu dëppoo gi maanaam dëppoo gi mbirum yëpp dëppoo mbirum yonent bi sa sam ba ci guddi Isra wal Miraaj jooju yonent bi yéegoon ci la Sëñ Fall wax mu ne ko nag raddatali delloo nga ma maa loo xam ne saanahu rafetal na ko àlluy faaxu dëppoo gi bi man ci nga xam ne bii ci moom istanaarati la leere al afaaxu gox ya Moustapha ba mu leeree la gox yëpp leer kii nga ma joxe bi mu dellu see gox yi sama lépp day leer kon daa dëppoo moom mbir moo tax mu ne raddatali delloo nga ma maa loo xam ne sànnu rafetal la ko al afaaxu dëppoo bi man ci nga xam ne bii ci moom istanaarati la leere al afaaxu gox ya daal di wax ne nag jaari daal ngërëmul yàlla ñëw na wala fawzu ak texe wala itaaxu ak gore yooyu mandarga nag nanga ko xool ci jëmmi Sëñ Fall ngërëmul yàlla ñëw na waxoon naa la ko ba te bu ñu ma jëmatee ne la ko ne moo afan murtadan Seyxal Xadim doonoon ku ñu jàmmal tey ku ñu gërëm ndax sa contrat ba matal naa kon bi Sëñ Fallu gën a jamono Sëñ Tuubaa naan jaari daal ni ma la koy mën a misaale mooy dafa mel ni am réew mu xiif ba mel ni Éthiopie ab dund amu fa nga indi fa camion dugub benn camion dugub kenn ku nekk xam na ne doyut ab dund ci réew mu xiif waaye camion bi ñëw taxaw rek nga ne dund ñëw na fekk li nga jubloo wax mooy camion bi buñ ko dugal ci gënn gi di ko soq di ko def cere di ko reere waaye da nga ne nañ ko séddale nañ ko séddale ci ay mbàttu nañ ko séddale ciy kook tasaara ko ci suuf si def ko ay tooba mu ne nga comp sànni ca bis bu camion bi ñëwee ci réew mi dund ñëw na la ilaha illallah est-ce que loolu mooy jaari daal Sëñ Fallu gën a jamono rek mu ne nga xam ne kii dafay war a nekk ba mën a dox mën a jàngi alxuraan ñëw ba toll nit ñi door a liggéey Sëñ Tuubaa mu ne tëll nag sëriñ bi gis moom lam nar a liggéey lépp daal di ngërëmul yàlla ñëw jaari daal wal fawzu ak texe yooyu nag yamul ci jëflante ko Sëñ Tuubaa ndax boo xoolee bi muy defee bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa dafa jéggi dayo eggoon na ci li wax naan saf ko dumooy li xubbil xadimi ardan fardan araar saf ko dumooy li xubbil xadimi fardan araar man Sëñ Fallu gis naa ne bëgg Sëñ Tuubaa ba say ronkoñ di génn ni julli doone farata woor doone ko farata noonu la ko doone farata daal di wax ne jaddada diini fa addaha ka annahu xat banaa jaddada diina fa addaha ka annahu xat banaa moom dafa yeesal diine ba mel ni sax moo ko tabaxoon dafa mujj féete diine fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni mooy Moustapha ka annahu xat banaa daa mel ni moo ko tabaxoon sax loolu ak bëgg gu metti moo tax mu rax ca tàmbali xas léegi mu daan wax naan yaaraa iman misla say fii mahlan falasta tabaa yow miy sàkk ku mel ni sama sëriñ defal naa ko doo ko gis mukk amul tabaarakallahu man fil anaami xawsan jala yàlla na ko yàlla barkeel moom mi ko woññi ci mbindeef yi def ko ab xet yi laa koon muy xet yi mbindeef loolu lépp dal ci moom waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ba mu jaayante moom ca xasidaam googee mu waxoon ko ne yaa ayyuha shaykhu nafisul murtaja yaa fatihan ma xablu kaana murtaja biatu bu nu watiye bil irada lakum li kay ahda bi xarqe aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri man ni jooju laa soxla léeg sax jëlul ma koy baam day jël waxtu moom mën naa ko fi ndax loolu da cee jàngal Sëñ Tuubaa da koo taarif ndax dana ko yaa ayyuha shaykhu nafisul murtaja yow sëriñ bu sell bi nga xam ne yaay ki ñu yaakaar yaa fatihan ma xablu kaana murtaja yow mi tijji la tëj woon tëj jëkk nga xam ne yonentu sa sam moo bàyyaat yi mu doon def ak saxaaba yi ba yàlla di da leen gërëm di wax laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta shajari jaayante yooyu ñu doon def inna alladhina yubayi'unaka innamaa yubayi'una la yadullahi fawqa aydihim ba mu bàyyaat yooyee ñu doon def nga xam ne li yonentu sa sam jógee daa tëju woon ba ni Sëñ Tuubaa ñëwee waat
la wax ne kii mooy doonooy rasulullahi moo ubbi la tëju woon ba Moustapha demee moo tax mu naan ko yaa ayyuha shaykhun nafisul murtaja yow sëriñ bu sell bi nga xam ne yaay ki ñu yaakaar yaa fatihan maa xablu kaana murtaja yow mi ubbi la tëju woon ca dëkk man mii day biaxtu bu noo wati yabil irada jur gi ma juróon jaay naa la ko jënde ko ak namel di sa taalibi min baax di mastaraytu mu li koy aava bi xartaari ngir ma lakk xartaar mooy jant bi bu doon fenk penku su ma nee na fenk soow na fa fenk loolu laa bëgg nga defal ko sëñ suñu borom nangu ko mës ta wax lu kenn gisul loolu suñ fallu ma sa wax bët yi dal na ci kon xarfaat moom am na ko li koy aava bi xartaar ne ko nag min baax di mastaraytu mu ha min yi gannaaw bu ngeen ko jëndee ci man ku jaay dara kay la nga jaay amatoo ko waaye nag njëgga yaay borom gannaaw bu muuma njëg gi ba tëye ko mu leew ma doom daytuwaa la ko mbiray di man ni joxaat naa la ko addiyee sëñ Tuubaa te duma la ñaax Sëriñ Tuubaa kenn du ko ne maa tax nga am nangam ay ishaaraat lay wax yu yéeme bi mu fi nekkee ni Sëriñ Tuubaa bindeef yëpp yaakaar ko daw wut si ko te xeex yëpp ñu di ko xeex mu xajoo ñëpp di dimbalee daal di wax ne waa ji man géej la waaye du ma ndox ci pap su ma baxee lépp yàq lépp luñ ko def mu jéggale melaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu Sëriñ Tuubaa jippi woon ca axlaax yi mu jor yëpp loolee mooy bi xëy di man ni nga xam ne mësta ñaax kenn ku jëm si ci moom ku ñëw dalay dimbali Sëriñ Fallu bu masaana xëy bunt bi sàkkukat yi ndimbal yi di ñëwee moom la ñuy njëkk a ubbi mu yeewi leen bi ñëpp ubbeeku ba noppi mu door a ubbi buntu ziar bi nga xam ne kuy indi dara fa ngay jaar waaye borom bu kër boo koy dimbali te fanaanoo wut ngeen da nga cee teel ba soxnaam du xam ne fanaanoo ko waay nga xam ne bu xëy suba teel ñooñu la ñuy njëkk a ubbil mu yeewi leen ak seen i dépense bi daw dellu seen kër mu ne nañ ubbi nag buntu boo xam ne kuy siyaare di indi dara fa ngay jaar loolu axlaaq Sëriñ Tuubaa yi moo dañe ci loolu mooy day tuwaa la ko mbirey yi mën daal di ko ne min fal taqbaluha ya malazu karama la ziltumo baynal baraya allama nang ma ko nangul yow wéeru waayu tedd wi waaye maa ngi lay ñaanal man Sëriñ Fallu yi la ziltumo yàlla bu ngeen dañ allama bi ku ñëpp xam baynal baraya ñii nga doone Xaadimu Rasuul daal ba ñi ko daan liggéeyal fees dal adduna bi kenn xamul nuñ toll te bu ñëwee Xaadimu Rasuul xel du daj kurul yow loolu daal yàlla na sax yow ba ilaahi yaa misaam loolu mi la ziltumo baynal baraya allama bi jaahi maxdoomikum fadli ci darajaay ka ngeen doon liggéey te mooy ka ñu gënal yonent bi sallam xayrul awaaxiri mahan wal awali ki gën ci ñi jëkk ñi ñëpp ak ñu mujj ñi salla alayhi rabbuna wa sallima wa alihi wa sahbihi wa karama moom la jeexale ci xasida googu waaw mu ne jaa arida wal fawz wala etaaxu bi ka kama bi ka xalat idaaf jaa arida ngërëmu yàlla ñëw na wal fawz ak texe wala etaaxu ak gore bi ka ci yow Sëriñ Fallu mii ne kama bi ka xalat idaaf nit ki nga xam ne ci noonu la kawee ci yow ak gore bi ka taway ne ko nag bi ka ci yow taway naa wanu làqe noonu Sëriñ Tuubaa maa la nga xam ne nastaaxu sopp nañ lu ko ñeel ko li ñu soppoon te lu ko wut yàlla yëpp bi ñu la amee rek lañ ci jot loolu mooy mën a nii bil fadli rabbul alamin xëj mata xeeral xal xëy ahmada lamin yàlla moom loolu ma liggéey bi ngeen dimbale ci Sëriñ Fallu moo tax mu naan ko bi ki yow taway naa wanu làqe noonu Sëriñ Tuubaa maa la nga xam ne nastaaxu sopp nañ lu ko ñeel loolee lan soppoon te lu ko wut daal yow bi ñu la amee rek lañ ko am salla alayka akramul xalaat salla yàlla na julli alayka ci yow akramu ci gën a tedd alxalaaku te mooy bindaakoon bi yàlla na yàlla julli ci yow Mustafa sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daa mel ni koy adressé wax ji Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye Sëriñ Fallu ci biir li lay wan ne Sëriñ Fallu moom wax ji nag mooy laka dala ca waskuru xurufiya lii lépp liy xaar mu delluwaat ci yàlla salli wa sallim sarmada ala nabi al arabi ahmada wa alihi wa sahbihi wa asibi li xëy nax yi kulli dunya sabi nga xam ne léegi daal jàllowaat ci salawaat yi waaye léegi moom nga gis ne Sëriñ Fallu moom gan gi moo indi wax ji doon ganit ci biir xasida gi doon ganit ci biir diiwaan bi waaw ndax xasida yi ko jiite amuñu ko woon léegi ci xasida gi ñu ko tàmbalee la ko jiite amu ko woon waaye di gan ci egsee la béy di tàmbalee kon moo waral béy di di gan ci biir xasida gi waaye di gan tam ci biir diiwaan bi kon nag Sëriñ Moussa Seck jërëjëf xanaa ay baatu tàggatoo rek ci lu tënku bu ko defee ñu daal di joxaat mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp rek rendez-vous ginnaaw li ñuy waxtaani géej la tudd jeex sëriñ bi moo ko wax lil bahri xat wajahtu inda al bahri madhan bihi xat sirtu misral bahri ci géej gi laa jàkkaarloo géej gi di tàgg géej gi ba mujj ma doon géej loolu ñetti géej yooyu mu ngi ci junñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak boppam ak suñu borom la misaale di géej gis nga waxoon na ko sax sëñ Musaa ko wax ko ci wax Bamba di géej gu tàbbi géej fekk fa géej mu ne ko géej mu duy ca leer ya ba ne géej boobu wayu Sëriñ Tuubaa woowu la doon leer ndax sëriñ bi nee na lil bahri xat wajahtu inda al bahri ci géej gi laa jubloo ca géej gi xam ne ci suñu borom laa sóobu fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi itam soxla woon Xaadimu Rasuul ndax yàlla da ko bindoon def ci moom xusuusiyaat yoo xam ne liggéey leen sa moom kese moo ko man yàlla denc ko yonent bi yàkkamte mu waxee ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu abdullahi ala alladi talaba kaw ni al xadim lahu salama zil bariyatil xadim yonent bi moo sàkku ci yàlla ngir ma doon ab liggéeykat ngir yàkkamti woon mu ñëw nga xam ne li mu ko defal moom kese moo ko man wax na ko nee na man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bi ma wana an misli kullu xadim man zannani gayra xadimin mustafa fa innani axdimuhu bi mustafa axdimuhu ila duxuli janna daaral xaraari wal muna wal minna
gis nga ci wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim nee na man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada ku jàpp ne dana bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko liggéey bu leer lii ba mu am mbégte mu toll ni mi mu am ci sama liggéey bii ku yaakaar loolee nee na nafaytu zannahu dàq naa njortam bi anniyal xadim ci ne que man nii may liggéeykat bi bi maa wanaa an mislihi kullu xadim liggéey boo xam ne liggéeykat yépp ci rot man képp maa ko man maay koo kii bi anniyal xadim bi maa wanaa an mislihi kullu xadim liggéeykat yépp lot nañ ci def li ma def man dong maa ko daal di wax ne nag man dan na nii gayra xadimin Mustafa ku jot ci man leneen lu dul ne maay liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka de xamut lu xam xamut li xew daal di wax ne dama koy liggéey axdimuhu bi Mustafa maay ki koy liggéeyal ñi mu ko tànn nga xam ne ñëwuma di làmbatu man moom ni mu ko bëggee maa ko ni ma ne yàlla sàkk ma ngir loolu mu ñàkkamti woon ma nga xam ne kon loolu mooy bambaadu géej gu tàbbi géej fekk fa géej muy yonent bi sallallahu waaye mu ne ko géej yàkkamti mu ñëw waaw ndax li mu bëgg moom doo nga ko man waaw loolu mooy li siñ bi leeral ci biir bayt yooyu moo tax mu ne axdimuhu ilaa duxulil janna dama koy liggéeyal ba may dugg àjjana daarul xaraari wal munaa wal minna gërub sax waaye ba nga xam ne mooy gërub xéewal ak may damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba foofee daal di wax ne kaw ñi xadimuhu ilal jinaani fi kulli shay'in daa'imum tinaani dama koy liggéeyal ci mbir mu mën a doon nag dama ko ci liggéeyal du way kese du tàggu ci lépp laa koy liggéeyal bañ ma ne daal xalabatil xidmatu naxwal mujtaba wa zaaka faaxa mil al ardi zahaba liggéeyu rasulullah yi mu ngi nii yow lañ ko jébbal yow sëñ Tuubaa mu ne loolu moo ma dàqal ñu duy suuf si wurus ba mu fees loolu mooy sama cër daal di ne bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi sahabin mawrusi liggéeyu rasulullah ak alxuraan ci lañ may doon ne waaye man kenn mu doon ci wurus kon kooku mooy ki nga xam ne alhamdulilah kanzul kitaab wal hadiis wal hadar laa jamaa fiddatin wala jamaa sahal man daal sama koom ak samay coffre-fort mooy alquran ak hadith ak xam-xam waaye dajale wurus ak xaalis man ñoruma kooku mooy xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kii koy leeri mbir kon nag alhamdulilahi rabbil alamin wa axiru daawina an alhamdulilahi rabbil alamin an alhamdulilahi rabbil alamin an alhamdulilahi rabbil alamin